mool bu mokkal sëñ bi doo ma ko wutal te yàlla tax waaw 50 000 laa ci teg ci mool bu mokkal ka alxuraan waaw. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal koorug jàmm. tey nag ñu ngi fii ci Joal nag ku ko wax géej wax napp. tey nag ci mool yi laa ñëw fas yéene xool mool bu mokkal alxuraanu karim 50 000 laa ni képp ku ma fi indil mool bu mokkal alxuraan ñu neexalee ko incha allah waaye nag mu nekk lu jafe lool na xam naa ni wër nañ ba sonn fu nekk dem nañ fa wuti fa waaye jafe na lool. kon nag maa ngi soññu mool yëpp ñu xam ne nekk ci géej gi di liggéey wartatee ngay nafar alxuraanu karim mbokk yi kon partagé leen ko ba mu yegg ci mool yi ndax ñu nafari alxuraanul karim. mu jóge nag góor gi nga xam ne ba mu mokkalee alxuraan yàgg na lool yor marchandise am nekk ci tefes bi di jaay nga xam ne boo ko gisee sax doo foog ni ku peeg alxuraanu karim la moo ni ma jël ma matari. déglu leen ko mbokk yi da ngeen ñaanal ko ci commentaire yi da ngeen like vidéo bi waaye bu leen fàtte partagé ko ba mu yegg ci mool yëpp ba ñu xam ne di dem géej wartatee nga nafar alxuraanul karim. 50 000 laa koy tegal ci ñeenti laaj déglu ko bàcci aca baada aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. ما شاء الله الله أكبر. njàng mi wér na mu des ñetti laaj boo ko tontee am 50 000. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم innahum lakaazibun. Allahu akbar subhanallah. sëñ bi ban année nga mokkaloon alxuraan. yàgg na de. fi ngay liggéey si tefes gi. chaque bis lan moo ëpp loo mën a am ci bis bi. ay 12000 wala 10000 wala 9000 wala 4000. ça dépend rek. acca tey incha allah ñaari laaj yi des soo ko tontee di nga am 50 000 francs CFA incha allah ñu dem. baada aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث نشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. الله أكبر. يبنا كساميل ci dernier laaj bi ma lay laaj soo ko tontee 100 000 francs laa lay jox xaaral ma wàññi ko ba mu mat sëkk 100 000 benn laaj moo des bàcci bu ko tontee 100 000 francs CFA lay am wàññil ma ko ba mu mat 100. léegi yaa ngi gis tontu na ñetti laaj mu dese ko benn bu ko tontee incha allah rabbi ma jox ko 100 000 francs CFA incha allah yàlla na yàlla barkeel. di dem acca baada aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim maa ngi lay laaj ci suratu Taha rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li wasiran min ahli هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. ما شاء الله يلا يلا بارك 100 000 francs jàppal góor gi yàlla na la yàlla dool barke bàyyi ko wàññil 100 000 yëpp 100 000 francs yàlla yàlla barkeel kontaan naa loolu góor yàlla na yàlla sàmm barke alquran aja jërëjëf waay alhamdulillah